asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi seen wala Bougulaye TV TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaan suñu bopp ñaan buur bi subhaana taala defal leen tawfeex te defal ñu ko alhamdulilah kon ñu ngi ñëw ak yéen seen émission xam sa mbokk nag tey ñu seet si woon Seyda Fatima Ndao bu Dakar bëgg a waxtaan ak moom lenn ci ak dundam waaye waxtaan ak moom tamit ay jaar-jaaram lim yéen incha allah comme ni ngeen ko xamee ci émission bi tur bi wuyu mooy xam sa mbokk kon Seyda asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim mbokk yi gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi am contentement lool tey bi ñu Cheikh Serigne seetsee ci xam sa bopp nekk émission boo xamante ne bu am solo ndax doomu aadama bu nekk war nga xam sa bopp donte la mënoo xam lépp ci sa bopp it waaye di nga xam sa cosaan xam foo bàyyeekoo xam ki nga doon ñu kontaan lool ci seetsi bi nga xamante ne bi tey seetsi nañ ko incha allah. macha allah jërëjëf Seyda Fatima Lo kon ñu bëggoon a xam Seyda Fatima Lo moom fan la gane àdduna ak kañ la gane àdduna. waaw man maa ngi gane àdduna dëkk quartier bu ñuy wax Xaar Yàlla Grand Yoff foofu laa gane àdduna le 2 décembre 1981 ci Xaar Yàlla foofu laa gane àdduna. macha allah fan nga ndax mën nañoo wax ne Xaar Yàlla nga ci saano wala Seyda Fatima Lo moom ci saanoot foofa. déedéet Xaar Yàlla sama cosaan de man moom sama cosaan dëgg Murtani la ak Fuuta. waaw Murtani ak Fuuta parce que samay maam muy Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam Murtani lañ jógee biñ jógee Murtani nag ñëw Louga bim ñëwee Louga ndax Louga ñu sant Siise yi ñoom ñoo ko moom donte la nag barke bi topp na loo yéen yi bañ naan Louga loo mais Louga ñu sant loo moomuñu ko ñu sant Siise ñoom ñoo moom Louga ñoom ñoo sanc Louga moom ko muy seen moomeel ñu sant loo nag dañ faa wàlle si muy sama maam Maxtaar ak Omar Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam ñoom ñoo jóge Murtani ñëw fa biñ fa ñëwee comme kuy màngo wala ñu ne ñëw nañ fa ba def fa escale kenn ki ci ñoom boroom dëkkub Louga daal di koy may soxna bi mu ko mayee soxna nag bi mag gi ñëwee pour jël siwaat ko ñu dem ci la ko ne lug naa fii looloo indi turu Louga bi mais ñoom dëkkuñu Louga ñun moomuñu Louga ñu sant Siise ñoom ñoo ko moom mais sama cosaan nag dëgg-dëgg Murtani la ak Fuuta. kon daal say maam ñi ngi cosaanoo Murtani yéen cosaanoo waaw parce que samay maam wëlmi la ak walit wëlmi ak walit ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñu ay seex wëlmi moo meññ sama yaay walit moo meññ sama papa ñoom ñaar ay seex lañ moo tax sama papa ak sama yaay nekk doom yëkk comme ni ko olof di waxee ak doom wëllu doom bàjjan ak doom nijaay voilà kii moo meññ sama yaay kii meññ sama papa mais bu dee sama côté yaay moom ci papaam mi ngi dëkk Waalal di Fuuta. macha allah waaw ba ndax ci suñu asl ñi ngi jógee ko ci Aboubacar Asadiq jógee ñu topp ko ba Mali topp ñu ba Murtani biñ ñëwee Murtani nag ñoom ñi ngi yem ci biñ ñëwee nag Waalal de ñoom foofu lañ daal di sanc def ko seenu dëkk ñoom looloo waral ñoom ñu daal di delluwaat li nga xam ne moom mooy Fuuta muy sama côté yaay mais bu dee sama côté papa nag moom wal mi moom walit moom ma nga dëkk li nga xam ne moom mooy Murtani wal mi moomu nag moom moo meññ Mataarum Ndaam ak Omarum Ndaam. macha allah kon daal yéen ngi ñëw fekk dëkku jàmbur ñu sanc ko ngeen fexe ba nangu sant dëkk ba barke bi toppaloo yéen yi delloo leen sant jàmbur barke bee toppaloo yéen yi wax Louga ci seen waaw barke bee toppaloo yéen yi mais Louga moom wax dëgg yàlla ñu sant loo moom ñu ko ñu sant Siise ñoo ko moom macha allah kon say maam bi ñu jógee foofu ñu ngi ñëw Louga kon lan moo waral nga juddoo Xaar Yàlla fi mel ne Dakar la waaw ci côté Grand Yoff waaw sam papa tamit moom moo fi ñëw sam papa tamit nekkoon na Murtani ba yàgg fa lool yàggoon na fa lool sax waaw moom bi mu ñëwee Xaar Yàlla nag fa la liggéeyu kaayam nekkoon waaw ba ni fa sama yaay di ñëwee mu nekk soxnaam bu njëkk mu andi ko fa nekk ak moom loolooy sababu ñun ñu juddoo foofu parce que sam papa liggéeyam yëpp activité am yëpp Dakar la woon looloo waral tamit njabootam yëpp nag Dakar lañ juddoo amul kenn ku ci juddoo Louga Dakar lañ juddoo ba màgg mais taxul namit ñu fàtte suñu cosaan
ndax chaque tabaski daan nañu yóbbu Louga ci sama maam fa lañ daan passé fête yi ba mu jeex macha allah teegul tamit lu xew ci famille bi ci côté boobu dañuy déplacé wu tamit dem ba nii rakkam bu góor moom ma nga fa des ba nii tamit dañuy jaabante diggante Louga ak Dakar macha allah teewul ñu fàtte suñu bopp macha allah macha allah kon daal mën nañoo wax ne daal dëgg la loolu nga ci saano donte Dakar nga juddoo waaye nag teewul yaa ngi dem yéen a ngi dem Louga ak ñëw rawatina nga ko wax ñu bari di ko def mooy bu tabaski masal di jël seen njaboot day loolu lañ ci saano ngir lan mën a gën a xamante ñoom itam fañ leen lool biir Louga ngeen dëkk wala dëkk yi nga xam ne ndax ñu bari dëkk yu mag yi dañuy tudd dëkk bu mag bi waaye fekk dëkkuñu ci ville ba waaye dañoo dëkk ci yeneen dëkk yi nga xam te ni moo war dëkk ba ayib loolu dëgg la parce que buñ nee Louga ñu bari dañuy dëkk ci àll ba daane biir Louga te fekk dëkkuñu biir Louga waaye nag man dama xaaj dama am biir Louga am ci village muy dëkk bu ñuy wax Kër Daam Marème amaat ndaam su ma nee ndaam sama maam Ahmad Lo xam na ndaam macha allah parce que man ñoo ma meññi muy Louga Kër Daam Marème ak ndaam waaw biir Louga nag ñu ngi fa dëkkee quartier bu ñuy wax Kër Sëriñ Louga waaw sama kër maam beneen bi sama kër papa ca village ñu ngi koy wax Kër Daam Marème ak Louga mi ngi nekk suma juumul 11 kilomètres la xaw ma 12 ak beneen dëkk bi muy ndaam gu rëy macha allah kon daal lu foofu mooy sa cosaan mën nañoo wax soxna Fatima Lo mën nañoo wax lan mooy jaar-jaaram ci wàllu njàng ndax moom dañ ko yóbbu woon daara wala dañ ko dugaloon école français wala dañ ko dugaloon franco arabe waaw jaar ci njàng moom soriwut njàng mi moom soriwut parce que jàng nañ tuuti ñu jógee foofu fi ñu doon jàngee noonu ci xaar yàlla sama papa jógee ko fa tuxu ñëw benn baraak toog nañ fa lu yàgg jànguñu ñu tuuti ñu commencé waat am njàng ñu toogaat tuuti bàyyiwaat parce que boobu école yi daanaka am bariwul woon arabu mbedd yi rek moo amoon ci lañ doon jàng ñu nekk doon jàng ci arab bu ñuy wax Daaru Quran bi Oustaz Mor Diop jaar nañ fa biñ fa jógee ko tamit yàlla nattu ñu teel a nekk jigéen bu teel dugg ci néegu sëy loolu bokkoon na tamit ci suñu njàng gàllankooru waaye taxul ñu ngi doon def tamit di gëstu biñ fa jógee tamit jaar nañ école bu ñuy wax Cheikh Zayed mais yàgguñu fa jaar naa tamit Jawharu Maxtaar mais foofu tamit yàgguma fa ndax gàllankooru tawat loolu tamit gàllankooroon na ma ci sama njàng ba nga xamante ne njàng moom mujjuma cee sori macha allah yaa ngi wax léegi ne dangaa teel a dugg néegu sëy ban âge nga dugg néegu sëy man may dugg néegu sëy maa ngi am 13 ans 13 ans ay teel ngaa dugg néegu sëy waaw daanaka am comme kii rek yow loolu ñu di ko tere ñu tere mariage précoce ngay xanaa loolu moom paa bi yóbbu ko woon waaw tere nañ mariage précoce waaye terewuñ njaaloo précoce mariage précoce moom tere nañ ko mais terewuñ njaaloo précoce mooy tey jigéen bu am tey xale jigéen ñi am 13 ans koo ci xool ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi def planning pour fo surtout ñoo bëri ci centre planification familiale yi pour fowe seeni bopp wala ñoomi far waaw am ay far seeni téléphone tey koo ci gis mi ngi côté téléphone am tey xale bu jigéen boo ci tajeel boo ko ne woon jox ma sa téléphone boo ci amee accès ba dugg ci biir accès ci téléphone am ba dugg ci di nga yéemu ci yàlla ndax xale bu jigéen bu toll nii xelam ak mentalam yegg na fii te fekk ñoom weesu nañ foofu léegi nag il yoo ñu xeex li nga xam ne mooy njaaloo précoce léegi ñi nga xam ne ñi ngi xeex luy mariage précoce te mariage précoce amut parce que jigéen ci jamono yi ñu toll bu demee ba am 13 ans jàpp 14 ans rek gis aadaam rek tey jigéen jooju boo ko mayee di nga ko sauver waaye boo ko mayewul doo ko sauver parce que mënoo xale bu jigéen fu mu teg tànkam yow waajur bi nga teg fi tànkam surtout nga nekk waajur bu sàggan bu mel ne man nga xamante ne bi doo xam tey sa doom lu muy dugg ak lu muy génn kon doom jooju boo gisee ku mu bëgg ko tey nga war koo mën a teel a maye ndax teel a sëy ci jigéen amul dara lu mu koy yàqal comme teel a takk soxna ci góor it amul dara loo xamante ne moom la koy gàllankooral macha allah kon daal dañuy wax ne xale yi bu leen teelee maye te xañ na amuñu yenn âge yi seen i cër yi ci bari développé gul suñ de am doom mën nañu am problème ñu dox dëgg yàlla dogal na ci âge yooyu la ñu sëy te suñu première doom amuñu ci benn jafe-jafe alhamdulilah amuñu ci benn muskila te suñuy njaboot it benn doom bi jigéen bi ma amit ci noonu laa ko maye amul benn problème samay rakkit kazalika amuñu benn problème waaw ndax mën nga ñëw yaatal na tuuti ci teel a sëy njariñ ci nekk njariñ yi nga xam ne am na ci yow comme yàlla na toll na la nga tel ko def xañ na
man nga jëy ak lan mooy inconvénient bu fekkee am na ko lan avantage ak inconvénient waaw teel a sëy njëriñ bi ñu nekk sa sëriñ mooy bu fekkee teel nga sëy bu la yàlla may nag day wax sëriñ rek waaw sa sëriñ tàmm naa ko bu la yàlla may nga teel a sëy googu bu fekkee yàlla wërsëgal na la ci ak njaboot googu boo leen yaree nañ la teel a noppal muy njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen ba pare teel a sëy boobu dina la dimbali di nga am expérience ci lu bari tamit dina la dimbali yow jigéen ji bu fekkee da ngay jur di nga teel a jur li ngay jur moom di nga ko mën a jur ci sa âge bi nga xamante ne bi yaa ngi nekk sa digg kàttan sa digg ndaw ku nekk xam nga ne jur ak ëmb kàttan daf ciy baax wér daf ciy baax te nit bu nekkee ndaw da ngay gis ne ci la deretam di gën a mën a circuler ci la ak jamono bi nga nekkee ndaw tamit ci ngay ëppee kàttan ci ngay gënee sawar jamono jooju di nga ëmb di nga jur te doo am benn problème nga gis ne bokk na ci xéewal yi ci teel a sëy mooy yow jigéen ji dina la jural ak fegu dina la jural nga am mental ak sañ-sañu ak capacité mën a uuf sa njaboot yar leen ci jamono bi nga nekkee ndaw ndax jamono bi nga nekkee ndaw di sëy da ngay xool ne yaag say doom daanaka am yéen a maase tey jii man macha allah sama doom bu toogoon nga ne juruma ko te yaag sa njaboot da ngeen di maase lu bari da ngeen koy bokk da ngeen koy defandoo tey ndax yéenay bokk même génération bi te dina la dimbali yar bi nga mën a yar sa doom tamit ci bi ngay nekkee ndaw gi ngay doon sa doom dafay bëgg di la jege parce que yaayam ndaw la ndaw googu yaayam nekk ndaw day tax mu gën a ñeme di jege yaayam di partager ak moom parce que day gis ne kii moroomam la mais boo demee ba am yenn âge yi dugg ci ay 40 ans 45 ans soogu dugg ci sëy bi ngay am doom yaa ngi dugg presque ci ay 60 ans dem ba sa doom daanaka mën nga nekk maamam doom jooju chaque jour am na bët bu mu lay xool xam nga chaque jour da ngay nekk mag ci moom da ngay ñàkk kàttan yar ba ca war dootoo ko mën a def ca moom tey ni ngeen mën a toogee di seetoon tey xalaat imma yow dalay gêner pour nga wax sa doom yenn kàddu yi wala moom it dana la rus pour mën di laaj yenn laaj yi parce que âge bi nga am ci moom a tax bokk na ci tamit yéex a sëy googu balaa ngay mën a consommer sa mariage dëgg day fekk màggat dugg na la parce que jigéen carrière dafa gàtt moo tax jigéen bu yéex a sëy rek tey da ngay gis ne du mën a consommer mariage am normal parce que day fekk dugg na ci âge de ménopause nga xamante ne bii tey dootoo tal dara wére di day ñëw parce que jigéen bu xasee ba dugg ci ménopause dootu wér lu bari day dañ ci moom lu bari day wàcc ci moom say lex wàcc xam nga yaa ma gën a xam say cër bàyyi te li koy indi mooy yeex a dugg ci néegu sëy jamono ba nga cay dugg nag fekk yow jeexal nga loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne bi tey jigéen ñu bari yeex a sëy dana leen koy indil ci seeni biir néegu sëy muy ay jafe-jafe seen jurum doom it buñ koy ëmb ba dañuy feebar parce que kàttan ba nekkatu fa deret ji mënatul circuler normal jafe-jafe yooyu da leen koy indil am doom gi tamit gën a nekk jafe-jafe da nga dee dégg ñu naan mag du jur te loolu bokk na ci ngir ne jur ndaw a ko moom mais mag du jur macha allah jazakallah xayr ya Sayda wax dëgg yàlla explication bi nga joxe ci ndéegu sëy te gis nañ fii ndeysaan gars yi sax dañuy jël xaalis bari di ko dugal ci ay publicité di wane ne daal teel a sëy baaxut udel teel te nga wane ne teel a sëy baax na ndax non seulement baax na ci sa wàllum jur waaye say doom tamit doom magante ñu bari te ñu bari ñun li ñuy taamu mooy dañuy bëgg boo amee benn aas bi nga am yenn xale yu am yenn aas yi man la di la taxaw mu gis na ne tamit teel a sëy loolu bokk na ci ay njëriñam dana tax tamit au lieu que nga dem ba am 35 ans jëm 40 ans xañ na di am doom mën naa bala nga ca àgg xañ na yàlla dogal na la nga waroon a am ci ay njaboot lépp nga jur ko boo fee xañ na néew kàttan nga xam ne ñenn ñi dañuy da leen dal ba ñuy loru sax ni am doom nga wane na loolu kenn nga wane ne tamit lu am solo da nga ko wax su njaal benn wax mooy lan moo tax ñuy tere mariage précoce waaye duñ tere tamit njaaloo précoce wala Sénégal boo dee wala bu dëkk bi boo dee génn da ngay gis ne xale yi wax dëgg yàlla ñi am fukki at sax dañuy farantu ñun gisaguñu ñu jël ab loi wala sax ñu jël ay publicité di wane ne xale bu amagul borom kër na toog ba am borom kër bal yaa ngi wax léegi lu am solo maa ngi dégg benn mbokk di wax fan yii rek te loolu suñu ñëpp ko xam mooy li ñuy wax tey planning familial dëgg la biñ ko fi commencé coow bari woon na ci borom xam-xam yi ndax war nañ koo def waruñu koo def donte am na lu ci lislaam wax lu leer nañu mooy ki nga xam te ne xëy na bu amee lor loolu lislaam mën na ko may d'accord kooku sax mooy kii am borom kër waaye fii li ñu nemmi ko tamit te nga juñu ko sa biir wax te ñu gis ko tamit ci dëkk bi parce que ku nekk ci dëkk bi gis nga ko mooy boo demoon tey fi ñu koy defee ñi fa ëpp amuñu borom kër te planning nag bu fekkee man nag xam na maa xamul lu muy tekk ci tubaab i wolof waaye damaa jàppoon ne mooy nit ki tere ko mu am doom ba xañ na diir gëm bëgg am doom
nga indi nga dindi gàllankoor ba waa léegi ko amagul borom kër lan lañ koy joxe loo xam ne du am doom waaw parce que Oustaz li indi loolu mooy xale bi dañ koo tijjil buntu foofu planification familiale bi nga xamante ne yoonal nañ ko suñu réew dañoo tijjil suñuy góor ak suñuy jigéen muy fo xam nga yàlla def ne wala taqrabu zina buñ ko jegee ñoom ñu ne nag jege leen ko waaye nag li tax ñu koy jegeloo xale bu jigéen bi ba créer lii di planification familiale mooy ne xale bu jigéen bi mun nay fo saa bu ko neexee te du ëmb saa bu ko neexee góor gi mun nay fo moom tamit te du am doom léegi ñu yaatal buntu njaaloo tasaare ko ci suñu réew ba nga xamante ne bi tey amul benn waaju bu sañ a jël doomam bu jigéen di ko maye lu dul ne dina la may naa la rek mais du la ne xale laa la may parce que xamuloo sa doom dara léegi na bokk na ci loolu tas njaaroo tas yàqute ak mbonte ci kaw suuf li yàlla xaraamal ñoom ñu daganal ko ba pare rafetal ko suñuy xale parce que ne xale bi yow mën ngaa dem fo te doo ëmb nga gis xale bu jigéen buy fo di fo ba toll ci am borom kër ñu andi leen beneen méthode ne la léegi fo nga ba léegi mën nga am borom kër booy am borom kër tamit ñu la mën ngaa dem defi opération boo xamante ne bi sa borom kër du xam ne yow mi daa nga fo wala mën nga am ay produits yoo xam ne di nga ko jëfandikoo te sa borom kër du xam ne yow mi nekkoon nga di fo waaye pour ñoom amul lor kay lor gu rëy a rëy ngi ci. lor gi lan la. amul benn leer lañ ci doon daw di. voilà ñoom lee lañ ci doon daw te fekk ne li ñuy daw tey la ca nekk moo ko yées ndax damay dégg ñu naan sida Oustaz Serigne njaaloo feebar yi mu joxe sida moo ci gën a tuuti. feebar yi njaaloo di joxe. sida moo ci gën a tuuti. bokk na ci njaalookat day am xet. xet googu. feebar boobu du sida. te ku nekk xam nga doomu aadama boo amee xet. nga dem ba dootoo xaj fenn wala dootoo jege kenn. njaaloo ko dëgg day am xet. njaaloo ko dëgg. day dem ba cër bi nga xam ne day njaaloo. cër boobu day dem ba bàyyi. te ci mu nekkee jigéen la sa cër boobu bu bàyyee. da ngay gis foo toog. dina am benn liquide bu muy génnee. day dem ba da ngay am problème da ngay gis léegi ñu bëri nga xam ne dañuy dund ci loolu. fu ñu toll dañuy jël ay prothèses di jiital seen kanam. parce que dem nañ ba dootuñu libre. cër boobu libretul. parce que dañ ko fowee lu bëri. bokk na ci lool bi mu mën a jural nit ki muy planique boobu ngay def yow xale bu jigéen te amagoo doom dina dem ba xañ la doom man am na ñu ma ci xam ñoo xamante ne planique moo leen xañ njaboot maanaam ñu def planique lu jiitu ñuy am doom dem bay soxla njaboot fekk planique boobu yàq na seen organes yi nga xam ne tey jii moo leen waroon mën a dimbali ñu am doom planique boobu yàq na ko tamit bu dee ci góor tamit ni muy loree jigéen ci yow góor ki noonu la lay loree ndax ndox mi ngay jël di ko sànni day dem ba sa cër day bàyyi say nen dafay jeex boo tolloo ci jël soxna ba war a am doom yow tamit fekk la nga waroon am jeex na dootoo am doom mu nekk tey problème yoo xam ne tey mi ngi am ci néegu sëy yi ñuy jiin jigéen ñi ñàkk am doom fekk ci góor ki la ñuy jiiñ ko góor ki ñàkk am doom fekk tamit ku jigéen ki moo fawee boppam ba nga xamante ne bi wala planique ba mu doon def dem na ba yàq ay cëram mënatul jur te kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñi ko def xam nga ne lii yow yaay sabab bi lor bi la dal yow yaa ko teg sa bopp waaye ñeme woo kaa génnee moo tax tey il faut ñu delloo si xel yi xam ne tubaab bi liñ ñu indil ñoom duñ ko jëfandikoo liñ ñuy jox ñoom duñ rafetlu wuñ ko duñ ko jël duñ ko jëfandikoo duñ ko jël tey nag dem nañ bay jàngale njaaloo ci école yeeg fépp ba xale jigéen yëpp tey am nañ fitu dem di planique sans ñu am jëkkër tey koo ci gis mi ngi jël ay pilule mi ngi dem di pikiiru ji xam nga mi ngi def kii bi ci loxoom brin bi ngir lépp rek ngir bëgg di fo te du am doom bu ko defee nag xamoo ne cancer mën na la ko jox moom planique boobu cancer col da koy joxe cancer foie da koy joxe cancer xol sax da koy joxe parce que liquide yi nga xamante ni moom la produit di sànni pièce sa règle ba doo gis say règle surtout nag war a génn te génn voilà li war a génn yàlla programme ko muy génn nga téye ko tey bëri na jigéen ñoo xam ne tey lii planning moo leen ko jox am ñoo xam ne bi kyste la leen di jox kyste boobu mën na dem ba yàq say ovule mën na yàq say ovaire ba yow jur doom dootoo ko def mën na dem ba yàq sa foie indil la problème yoo xamante ne bi tey yaa ngi ko jële ci li nga xam ne moom mooy planique boobu ak sa yàq sa col ku nekk xam nga ne cancer col musiba la yàlla nañ ci yàlla musal te bari na jigéen ñoo xam ne tey planique bi moom moo leen tax ñu am cancer col boobu ba yàlla dogal ci ñu génn ci àdduna te li nekkoon sabab bi mooy bëgg fo te doo am doom wala bëgg nekk jigéen bu libre ci sa bopp benn doom du la sonal te xamuñu ne njaboot barke gi ci ne
njaboot yiw yi ci ne njaboot lu yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne am sa benn doom bu jigéen yar ko ci diine maye ko ci diine ëllëg mën a yow ñooy dëkk àjjana ku xamoon xéewal yooyu rek di nga mën a téye sa bopp ba yàlla may la borom kër bu la yàlla mayee njaboot nga mën a yar njaboot googu ngir nga bokk ci ëllëg ñi nga xam ne dañuy bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkuwaay. macha allah li nga wax am na solo loolu sax tey ñoo xam ne ci wàllu njaaloo nga xam ne waliyaas billah ni ma ne sonal nit ñi léegi ndax bokk na ci sax tas bu bare gi ndax léegi damay wax ne dama koy wax ñu di ma ree ma naa ne léegi dafa mel ne sëy buñ takk léegi nit ñi dañuy xaar kañ lay tas sëy boo dégg dañuy xaar bokk na ci loolu wax njaaloo googu ndax léeg-léeg jigéen ñi nga xamante ni tey dafa am tey 15 ans wala mu am 12 ans ba muy am 20 ans doo ko am borom kër ñaata góor la am lan teel loolu kooku mu noonu mu yer ci benn góor day jafe ci moom ñaa mi dem gis nañ góor yu bari ay xale yu ndaw mbiri yu ñaan dañoo am feebaru tël nga xam daanaka ñi koy jaay sax léegi yi garab yu mel noonu daanaka ñoo gën a doxle ndeysaan da nga ci gis koo xam xale ndax loolu ban koy xam ci mag lañ ko xamee woon mag mu am yenn at yi waaye xale bu góor bu amagul fanweeri at loolu dara ngir la ci bari sa ndaw da nga koo fooye léegi bi nga amee soxna nag waliyaas bi doo ci mën dara wallaay waaw nga junñi tamit lu am solo ci wàllu pratique bi ndax dañoo gis ne jigéen ñu bari wératuñ koo ci gis ma ngay jàmbat biir bi metti diggu liy metti ak feebar yu bari yu sew sewaan yoo xayante ni tey mën nañu wax ne planning familial bi moo leen ko jox planning bi moo leen ko jox ndax li may jàpp rek man comme man xaw ma waaye li ma jàpp mooy lu war a génn buñ ko bëlëgee ba du génn rek jafe-jafe daal mu ngi mel ne nit kuy seere bu yàggee da ngay am hémorroïde wala nga am yeneen feebar ngir lan parce que la waroon a génn moo génn léegi nag lu mel ne ab rek nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko programme weer wu ne mu génn nga tëj ko fukki weer wala sax lu ko ëpp c'est daal loolu est-ce que loolu tamit yéen ñi nga xam ne yéenay wax ak nit ñi jigéen ñi di leen déglu est-ce que yéen bi loolu da ngeen ci gën a conscientiser nit ñi parce que bu dee ci ñenn ñi koy def ngir bañ a am doom waaw wala ñenn ñi koy def ngir bëgg a fo ñaar yëpp am na ay lor parce que jëmmi def gi rek moo ami lor waaw jëmmi def gi rek am na lor def gi rek waaw parce que même bu fekkee da nga yor sa borom kër seex bi di def planning am na lor ci sa bopp parce que lor gi mooy ñàkk wér gi boo wérul doo am jot toppatoo sa borom kër te bari na ci jigéen ñoo xam ne dañuy def planning pour mën a occuper seen néegu sëy occuper sa borom kër am sa jotu borom kër boo wérul doo am sa jotu borom kër am na yenn feebar yoo xam ne bu la dalee dëgg doo tootal sax sa bopp bay tal keneen te njaaloo kii saxur la planning bi bokk na ci lor yooyu nga xamante ne bi daf koy jox te pourtant nit ki pour mu soreel njuram lu mën a am la loo xamante ne bi tey bu dee yàlla daf la nattoo da ngay nef nga xam ne yow nef gi ngay nef dana la lor wala mu lor doom ji ngay nàmpal pourtant am na ay produits naturels yoo xamante ne bii doomu aadama mën na ko jëfandikoo juróom soree mu am dal ba pare da lay dolli ak wér dolli sa doom bi koy nàmp wér am na bokk na ci loolu xulba bii bokk na ci loolu naanaa bokk na ci loolu ay meññeenteef yu bari yoo xamante ne bi tey boo koy naan lu ci mel ne xabba rachat lu ci mel ne zaatar yooyu yëpp ay garab la yoo xamante ne bi doomu aadama bu fekkee dafa ragal ni njur mu sori njege mën na koy jëfandikoo ba jamono yu mu sentiré ne tey jii moom war naa mën a arrêté loolu mu arrêté ko te pourtant da lay faj yi ngay wax nii moom am nañ suñu marché bi am pagaay am pagaay ko bëggoon mën nga ko am ku ci bëgg kay na la contacter rek yow ku ci bëgg na la contacter te loolu boo koy jël day dina la wéral dina la defaral sa yaram sa doom bi koy nàmp day wér te doo ci am benn muskila te sa njur dina soree waaye nag saa boo bàyyee jël ëmb parce que dafay raxas bépp tilim ak feebar bu nekk sa yaram da koy dindi ba mu set waaw tey looloo gën a facile gën a noppale ci ñun gën a ëpp ci ñun jàmm ka tey garab yi nga xamante ne bi tey tubaab yi ñoo ñu ko jox te ñoom ñi ñu ko jox ñoom duñ ko jëfandikoo ñoom ñi ñu ko jox ñoom duñ ko def seeni jigéen duñ ko def bokk na ci yéen seen ñàkk yi ñuy ñàkk suñu doom yi tamit yooyu yëpp tey ñu dugalal ñu ko ci suñu réew mu ñuy indil ay lor yoo xamante ne bi tey ñu ngi lor suñu njaboot te ñoom duñ ko jëfandikoo te loolu il faut tamit jigéen ñi ñu bàyyi ci xel li nga wax loolu tamit da nga xam ne sol bi nga wax léegi sax sama xel a ngi ci demoon mooy réew bu mel ne Allemagne yaakaar naa su nekkee ni juumuma léegi ku fa am doom wala ku fa am lu ëpp ñaari doom dafa am loola état bi jox maanaam sans indemnité bu ñu lay jox nga xam ne loolu pour lan la pour encourager jigéen ñi am doom comme ñoom tey lañ ñu indil wala lañ doxe ginnaaw indil nu ko ñoom safaan bi moom la ñuy def
ndax bu fekkee ne seen jigéen ñi ku ci am lu ëpp ñaari doom dafa am lu lay neexale maanaam benn prime bi ñu lay jox ngir lan dañoo bëgg encourager ñeneen ñu am doom kon lan moo tax na ñu ñëwaat suñu réew yi yooyu finance xaalis bari ngir lan ngir suñu jigéen ñi ji bari dootul na am doom waaw parce que réew bu amul ndaw rek dugg na ci pertaange te ñoom soxlawuñ tey ñu dëkk africain ñu am ay ndaw ndax benn der bi ñu yàlla booleel muy der bu ñuul bi li muy représenté dafa am solo ndax dafa représenté dëgër suñuy góor dañuy dëgër dañuy wér ba pare duñu nekk góor ñoo xam dañu tayyeel ba pare léegi nag ñoom xam nañ ne tey ñun ndaw yooyu nga xamante ne bi tey ñun ñi ngi koy am ñoom du leen arrangé te pourtant bu ñu delloo ci suñu xel tuuti rek tey mbooleem ci Europe bi tey ñi ngi may ay visa pour suñuy ndaw dem ci seeni dëkk tey ñoom seen démb ci planning lañ xiirtaloon seeni soxna dem ba tey amatuñu ay ndaw amatuñu ay góor ak jigéen ci ay ndaw léegi nag ñi ngi wër ci dëkk africain yi yeneen dëkk yi di wut ay ndaw yu góor ak ay ndaw yu jigéen ngir liggéey ya nekk seeni dëkk ay liggéey yoo xam ne ndaw yu ñoo ko mën a taxawee mais mag ñu mënuñu koo taxawee loolu rek war na doy exemple suñuy réew ak suñuy état xam ne ñun suñuy jigéen dañ leen a war a xiirtal ci ñuy jur dañ leen a war a xiirtal ci ñuy wér di leen suñuy hôpital ñu ñuy jox garab yoo xamante ne daf ñuy yokk ak wér waaye duñu yokk ay lor xiirtal suñuy jigéen ci ñuy jur ak suñuy góor ba duñu téye seeni njur muy góor ak jigéen loolu nag même buñ ci état jàppalewul yow doomu aadama ci bopp sa jëmmi bopp yow yaa war a jàppale sa bopp xam nga yow yaa war a mën a dimbali sa bopp yow yaa war a mën a xam ne lépp lu nekk ci ni dafa war a génn soo waree da sama yaay danaan jigéen bu tolloo ci jur dara jotu ko mën a jural parce que période bu gàtt la njaboot googu noonu suba ñoom ñoo lay yori njaboot googu suba ñoo lay yiir da ngay gis ne mag ñi démb lañ daan njëkkante ay doom yu bari góor ak i jigéen parce que li tax parce que dañ daan yor ay tool da ngay gis ñoom loolu lañ daan tiitaroo xëy yor sa tool jiital sa njaboot bu góor mangoog ñu bayal sa tool yow da ngay dem rek teg sa piliyaan toog jàkkaarloog sa njaboot bu góor moo tax da nga ci daan gis góor gu am ñeenti soxna ñëppay jur ngir lan ñoom ñi ngi doon ëppalante doom ci njëriñ ya cee am mais ëppalante wuñ ay doom tey ci loolu ñun nag tey dañuy xiirtal suñu kii ci ay nu mu tuddati ñàkk jur ngir ne ragal ñàkk wala dépense te dañu war a xam ne nag yàlla moom wa maa min daabbatin fil ard illa ala allahi rizquha képp ku yàlla bind ci kaw suuf moom moo yor sa wërsëg tey bokk na ci planning bi ragal loo ñu ñàkk dund gi metti na dund gi tar na jur ay doom doo am loo leen jox te yàlla di wërsëgal melentaan ci suuf kon bindeef du ma ta wax macha allah yi arrière tuuti mën nañoo xam soxna Fatima Lo kañ la gis sunna soxna Fatima Lo de sunna mun na ne daanakaam dafa judd ci sunna parce que ñun bi ñuy judd ñuy fekk sam papa di bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy fondateur jamaatu Ibadu Rahman moom sam papa Dame sam papa Aline Gueye bu Ceneba Saas Baabu Saas Demba Diop Saas Sidi Xaaliloo ñoom ñoo ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo fondé woon jamaatu Ibadu Rahman suñu paa yooyu yàlla na yàlla yërëm te jéggal leen moo tax ñun bi ñuy judd dañuy judd fekk sam papa ñu ci sunna macha allah kon daal yàlla nañu wax ni sunna daal ci nga judd ci nga xàmmee macha allah bu fekkoon ne te yaa ngi doon jàngat situation Sénégal bi ci wàllu diine daf mën nga noo wax ne ñun wax dëgg yàlla avancé nañ ci bu baax wala ngay jàpp ne daal des nañ ci ba léegi waa ci sama jàngat ci wàllu diine sëriñ des na bu baax a baax des na bu baax jàkka yi bari na des na jàkka yi bari nañ xew-xew yi forum bu gaa yaa ngi tànt de loolu kay waaw mais mu ngi dem de waaw est-ce que li taxoon bi li yonent bi tuddee woon diine est-ce que ñun ci diine boobu lañ nekk wala dañoo nekk diine plus mën naa laaj moom waaw parce que diine bi tax mi ñuy wax diine mu yàlla mën a inda diine indallahi al islam mooy diine bi nga xamante ne bi moom la tegoon ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que ñun ci diine boobu la ñu nekk wala dañoo nekk ci beneen diine parce que tey booy xool ñaata ci ay yoon ñaata ci ay firqa moo nekk ci suñu réew mi nga xamante ne bi dañ koo solal mbubbum diine te du turu diine tey boo ko waxee nag ay di buuri sara waaye nga laaj leen ban ndigal lañ am ci loolu comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah
tey kooku ci laajoon mu ne la li fi maam bàyyi woon suñuy maam ban maam moo fi mag yonent bi ban baay moo fi mag yonent bi ban mag moo fi mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban mag moo fi mag saxaaba yi ban jàngale mag moo fi mag jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban bindum mag moo fi mag bindum yàlla mii di Qur'an di kalaamullah di Qur'an kan ci mag ñi ñoom moo fi indi lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andiwul woon ak kan ci mag ñi moo fi wax lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul woon kan ci mag ñi moo fi liggéey lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyul kan ci mag ñi moo fi digle lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ba tax tey ñu bàyyi yoon bi nga xam ne mooy yoon bi yàlla sant ñu topp ko muy ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wàcc ko fa topp ñeneen moo tax diine rafle nañ comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne bada al islaamu ghariban wa sa yaudu ghariban kama bada fa tuuba lil ghuraba ñi ngi ci tumuranke gu tar su ma ko waxee nag mooy tey dundu diine ban mooy diine ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam ak i saxaabaam loolu moom ghuraba dañ cee tumuranke lool ñu néew tey ci réew mi ñoo ko fiy dund mais bu fekkee nag fent yeeg sos yeeg xayaru baddalu moom dolli yokk moom wax dëgg yàlla loolu moom bari na fi lool ku nekk am nga sa kuréel boo xamante ne bi tey solo nga ko mbubum diine te amoo ci ndigal bu tukkeekoo ci borom subhaanahu wa taala boo waxee na ñu ne la yaa ngi diingat yaa ngi xas yaa ngi radd xasuñu kenn radduñu kenn dàquñu kenn mais tamit dañuy wax li nga xam ne mooy dëgg gi la yaqaafuuna lawmata laa'im duñu ragal mukk di wax li nga xam ne mooy dëggug yàlla gi tey bu ñuy wax diine tumuranke na fi lool parce que tey dañuy jàpp ay niti diine yan niti diine la ñuy tëj duñu fent yoon yi de tey waa sunna la ñuy tëj waa sunna ñoom ñoo nekk ci kaso yi yàlla nee na yonent bi nee na nga jël tëj benn yonent moo am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bu njëkk mooy yonent bu mujj ñu jël ñu tëj la kon tey ba kañ kon ñun Sénégal tey tumuranke nañ trop ci diine bi nga xam ne mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon te mu tukkee koo woon ca borom subhanahu wa taala gis nañ ne tamit soxna Fatima Lo xawoon nañ daal même ku ci groupe yu baax a baax mu fay dem di jaamarloo ñi nga xam dañoo bëgg a saxal ak neen ñu xëy daal gisatuñ soxna Fatima Lo moom gars yi dañ ko menacé mu daw wala dafa am yeneen gàllankoor wala lan moo tax gisatuñ ko ci groupe subhanallah man menacé oustaz Serigne dàquma man dama joxe sama waqfu dama jox sama bopp waqf fi sabilillah te yàlla laa koy seedaloo ne ñun dañuy ñaan yàlla dee ci sunna dañuy ñaan yàlla dee ci li nga xam ne mooy woote borom bi subhanahu wa taala donte la nag doon na yëngu ci ay groupe yu baree bari tawat dab ñu benn instant tamit sa néegu sëy da ngay occupé wu parce que da nga nekk ci suufu kilifteefu jàmbur du chaque jour ngay mën di nekk ci yenn yi benn instant nag nga am liberté tuuti daal di dugg ci groupe yi mais amul benn doomu aadama kaa inal man kaana ku mën a taxaw noppilooñu ci ñuy wax ci diine yàlla ci dañuy xeex neen ba keroog suñu mujjanteelu nooyi bi isnillahi taala dañuy xeex li nga xam ne mooy bidaa ak shirk ci suufu Sénégal gi nga xam ne fi la yàlla dogal ñu juddoo fi la yàlla dogal ñu nekk fi la yàlla dogal ñu fiy dund dinañ xeex nag bidaa ak shirk ba keroog ne luñ ci góobe gar ragaluñ ci nag dara wax dëgg yàlla amul dara luñ ci tiit maa daama rek ñun am nañ yëg-yëg suñu xol ne borom subhanahu wa taala moom moo fi nekk moo ñu bind moo ñu amal la ñuy siibana illa ma kataballahu lana amul dara luñ ciy ragal gëj nañ ci guru bi naam wax ñàkk wér gëj nañ ci guru bi naam nekk ci suñuy néegu sëy gëj nañ ci guru bi nekk ci yeneen ak yeneen waaye tax gëjuñu ci guru bi ngir ragal benn menace ndax nag côté bu ne menacé nañ ñu fa côté bu ne xoqtal nañ ñu fa côté bu ne ragalloo nañ fa tëkku nañ ñu ci ak njabar tëkku nañ ñu ci rey tëkku nañ ñu ci lu ne taxul nag wax dëgg yàlla benn yoon ñu tegg suñuy tànk saa su ne rek ñi ngi ci yàlla nee na yonent bi nee na saa su ne it ñi ngi ci xeex li nga xam ne moom mooy bidaa bi bëgg a sax suñu réew di suul sunna saa su ne rek ñi ngi xeex ci shirk bi nga xamante ne bi mi ngi tas ci réew mi ngir ne ëllëg képp ku leen topp ci bokkaale yooyu borom subhanahu wa taala dugal leen safara te bu ñu sañoon suñuy doomi réew suñuy askan suñuy xeet ñëpp jéem a tënku ci mbaaxu yàlla ñëpp tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp tënku ci daw bidaa ak shirk ngir ëllëg ñu mën a bokk ci ñi ñuy texee masha Allah salaamaaleykum xam naa ko ñu continuer waxtaan wi ba léegi rek incha allah kon Seyda Fatima Lo dégg leen loolu nga tontu ci wàllu groupe yi nga xam te ni gën nañ la fay gis
nga waral ne ñàkk wér la yéen ne ci kër gi sëy am yeneen yoo xamante ne daan la war ba yooyu yëpp dajee moo tax waaye nag tey taxul nga bàyyi ndax ba léegi yenn groupe yaa ngi ci di def say participation macha allah di ñaan tamit buur bi subhanahu wa taala dool la sifa bu baax a baax a baax dëgg yàlla ñu ñuy seetante di ñu déglu tamit ñu jàpp loolu ñaan ñu dool la ñaan buur bi subhanahu wa taala dool la saafara ba nga wér gi mat ko ndax wax dëgg yàlla kon ni ma koy wax bés bu ne rek surtout jamono bi feebare maanaam soxna Fatima Lo soxla nañ ko ci daaw bi xañ na bu dee ci wàllu àlloo nit mën na koo sut xañ na waaye nag wax luy jariñ nit ki ndax benn kilifa da koy wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki nga xamante ni wala bu ko na ci mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko déggloo diine waxul dana ko xamloo diine de mais dana ko déggloo man yuridullahu bi xayrin yufaqihu fi diin waaw nit ki mën naa xam diine ba pare du ko dégg waaw mën na ci xam tuuti dégg ko li am solo mooy nit ki xam boroomam xam ni ñu koy jaamoo te teg ko ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lu xam-xam bi bari loolu rek lañ soxla loolu lañ soxla ku koy leeral nit ñi te jàpp naa ne Sénégal fii ñu toll nii leeral daanaka ñu ci bari mën nañ ko ndax li réalité yi ñuy dund ci bari ñoo koy dund te xañ nañu ci bari tamit xam nañ nekk it léegi ñu ñëw ci wàllu soxna Fatima Lo bu ñu mënoon a xam ak dundam lan moo ko ci gën a tiis nga xam ne daal lii daal jaar na ci daal muy jaar yoo xam ne daal vraiment mi ci sant borom bi subhanahu wa taala moom mi ko teg waaye nag du ko fàtte alhamdulilah waaw Oustaz de sama dund li ma ci gën a tiis mooy natt bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala nattoon nañu ko muy mettit boo xam ne ñu ngi dund ak moom te xamaguñ kañ la borom bi di teggi loolu bokk na ci li ma tiis lool wax dëgg yàlla waaw te mën naa ne sax it bokk na ci li ma gàllankoor tax tey ci lu bari ci lu ma waroon a mën a yëngu ba tey su ma waroon yëngu fukk tey juróom-ñeentee sax day benn rek laay yëngu waaye nag ñi ngi sant borom tamit moom mi ñu ko teg di ko sant it bi mu ñu dëgëralee ci muñ waaw di ko sant bi mu ñu dëgëralee ci muñ parce que nag nekk na loo xamante ne bii tiis na metti na moom moo ñu ko teg moo xam ni tax mu teg ñu ko it ñu xamuñu lu waral sabab bi moom moo ko xam gannaaw bam ñu ko tegee it ñu ngi koy ñaan nag mu gën a dëgëral ñu ci muñ waaye ñi ngi ñaan it mu teggi ñi ngi ñaan it képp ku ñuy déggit nga ñaanal ñu yàlla mu teggi ñu nattu bi ñuy continuer di dund ak moom ni muy mekkit saa su ne ngay dund ak moom benn instant jug dox sax du yomb benn instant mooy loolu du lépp nga mën a wax dëgg la waaye nag ñi ngi sàkku ci mbokk yi nga xam ne ñi ñuy dégg ñu dolli ñu ñaan borom subhanahu wa taala teggil ñu natt bi nga xam ne moom moo ñu ko teg gannaaw boobu ne ñu ngi koy sant moom borom bi alhamdulilah ala kulli xaal saa su ne nag ñu ngi ko ciy sant macha allah ndax xam nañ ne wéroo waaye macha allah yaa ngi ci sa kër sëy ñu ñaan tamit borom bi subhanahu wa taala dolli la saafara ndax ku xam aw métit xam nga ne aw métit na surtout am lu jege ay at ni yaa ngi koy weerale mu nekk lu métti nag waaye comme li nga wax rek di ko sant borom bi subhanahu wa taala ndax moom moo xam li tax mu teg la ko te teg googu mu la teg du lu neen te yëkkati ay daraja wala boog jéggal ay bàkkaar ndax borom bi subhanahu wa taala saa bu tegee ab jaam natt rek rawatina nag bu ko jaam ba nattoo ay xéwal rek moo ciy topp kon yàlla borom bi subhanahu wa taala doon la wéral bu baax te wéral julli ñu feebar ak fépp fu ñu feebar ci kaw suuf ndax dëgg la yaa ngi toog femme de ménage nga comme ni ñu ko xamee mooy ngaa toog sa kër di sëy waaye ndax am nga ci leneen looy yëngu man de lii mooy sama métier Oustaz cheikh bi man lii mooy sama métier yàlla nee na yonent bi nee na man yënguma ci dara waaw doo jaayuma wala ngay jàngale jënduma jàngale bi moom ñu ngi ci woon jàngale moom wax dëgg yàlla boo xoolee tableau baa ngi fii ñu ngi ci woon ci jàngale ci jàppale xale yi ba yàlla defal nañ tey sutura xale yi lépp luñ mën ci azkar ci suñu yàlla ci ñun la ko jaarale lépp luñ jot a mën ci wàllu ijji ci ñun la ko yàlla jaarale am ñenn ci suñu ay xale yoo xamante ne tey yàlla ci la ñun la jaarale ñu jàng ijji bañ pare ijji bay jàngal seen bopp Qur'an tey di liir kaamil bi waaye ne depuis tawat gi ba léegi mënatuñu toog bu continuer boo xam ne bu yàgg boo xam ne dinañu mën a may ñu jàngale parce que jàngale dafa laaj toogaay bu yàgg te toogaay boobu bu amee rek loor day ñëw
moo tax ñu daal di koy arrêté. macha wax dëgg yàlla xale yi saa su ne ñi ngi soññee bëgg nañ mais nag yàlla moo ñu teg nattu mais à part jàng ak jàngale daaw bi awma beneen métier man ci lii rek laay yëngu. doo defit sa moom jigéen ñi ne vente en ligne dafay bagage exposé ko ci waaw xam nga ci réseaux sociaux waaw xam nga am commande nga ñëw waaw xam nga loolu dafay laaj nga am benn kii bi benn somme bi moyen pour yàlla may la moyen boobu nga mën a def vente en ligne xam nga yombalal la tamit dem bi ngay dem di jëli bagage yi di indi nit di ko soxla nga di ko yóbbul commerce dafa laaj ci wér surtout commerce moom dafa laaj wér boo wérul mënoo cee dugg te boo duggee tey ci jël alalu jàmbur lekk ko amaana lekkoo ko sax ngir bëgg koo lekk mais nattu voilà see ci yow nga am beneen problème boo xamante ne bi tey te fa sa tur yegg mënoo faa yegg di miimal sa bopp te nit ñi yow yaa ma gën a xam képp koo xam ne yaa ngi wax ci diine tey pour ñoom doo def bàkkaar pour ñoom juumte du la dal pour ñoom doo am tolof ba benn tolof bu ndaw bu la dalee ñu tas ko fekk du nekkul sa coobare nekkul loo bëgg mais yàlla moo ko nattoo moo tax nag ñu féete woo rek ñun toog lépp lu ñu yàlla wërsëgal ci mbaaxam doyloo nañ loolu te yàlla def nañu nag ñu nekk ay nit ñu doylu alhamdulilah doylu nañ lool li ñu yàlla jox yem nañ ci it xeebuñu ko ànd ak loolu yëpp yuutu wuñ lenn waaw li nga xam ne tamit ci la ñuy yëngu ñi ngi ci gannaaw depuis taw bi léegi nag njàngale mi xale yi kiiwuñu donte la nag xale yi nekkuñu woon sax di fayu ñu woon dañ doon jàngal fii sabilillah jàppale ay doomu jullit yu war a xam seen diine orienté leen ci wàllu diine ci loolu lañ doon yëngu mais njàng moom nekkul woon xale yi dañ doon fay sax macha allah yal na yàlla dolli yëngutu yi waaye dolli ko barke est-ce que tamit moo ñeen ñi xam ne surtout sa mbokki jigéen ñi bëgg dañoo xam ne dañuy bëgg a jàng moo xam ne ñu bëgg a jàng iji ba mën a lire wala ñu gën a jàng Alxuraan comme ni ko ñenn ñi def di am ay cours en ligne ndax xañ na loolu tamit moo lay gën a noppal ndax bu dee cours en ligne mën ngaa toog mën ngaa tëdd ko dem xam doo déplacé wu est-ce que loolu amagoo ko wala loolu daa taxul nga waaw cours en ligne de benn élève rek laa ci am boo xam ne maa ngi jàppalanteeg moom muy benn élève kese mais amul beneen koo xam ne mun naa ci maa ngi ciy jàppalanteeg moom parce que tamit nit ki lu métti da ngay wax dëgg parce que dëgg la yàlla bëgg mooy njëkk mooy mujj benn élève lañ ci wax bu ñuy wax Amina Sall moom rek la ñu nekk di jàngal chaque lundi cours en ligne mais amuñu ci beneen élève incha allah mais daal mën nañoo xam ne man ubbi nga buntu boobu pour boo gisee ñeneen ñoo ci mën a jàppalante waaw bu ñu gisee ñeneen ñu mën a jàppalanteel ci ñoom ñu jàppalanteel ñoom parce que ñun loolu rek moom la ñu opté mu nekk suñu métier ci lii rek la ñuy yënguwuñ ci dara kii toog ni loolu la may sonalee boobu ba léegi mën naa jàppalanteeg moom ci wàllum di ko jàngal amiin amiin macha allah gis nañ Soxna Fatima Lo tamit xam ne nit ñi sax ñu ko gën a xamee ci diine ji daajeg yooyu waaye Soxna Fatima Lo tamit day wax ci way dencante yi loolu moom ban moo la ci dugal est-ce que mënoo woon a yem ci diine ji rek wala da ngaa jàpp ne moom way denc ni tamit ci daawa bi la bokk waaw parce que ci laayante bi rek bokk diine amul frontière xam nga tamit sallallahu alayhi wasallam yàlla bi mu ko yónnee na ko waxal ci lii rek bàyyi lii daf ko yónnee muy wax ci lépp ci sëy ak ni ñuy nekkeek ni ñuy dundeek yar baak doom yaak labat gaak takk gaak jógee ci loolu dem ci xare jógee ci loolu dem ci ni ngay wooree ni ngay jullee ni ngay jokkee mbokk mboolee mu diine rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko moo waral ñun tamit li ñuy wax suñu daawa ñu boole ko ci matière yëpp ci dajji shirk dajji biddaa leeral sunna xam nga saxal sunna dugg ci néegu sëy yi xam nga dugg ci dëkkandoo yi biir kër yi jigéen ñi famille yi ni ñu war a nekkee ñun tamit suñu woote dañ ko tas ci lépp rek tënkuñu ko ci benn mbir maanaam mbirum sëy yi lan moo maanaam boo doon tey daal lii daal moo ma ci gën a jaaxal lan la waaw man muskila moo la ci gën a jaaxal waaw man sëy li ma ci gën a jaaxal mooy wor gi am ci néegu sëy yi lan nga tuddee wor li ma tuddee wor mooy tey yaa ngi nekk ak sa borom kër mu jël léppam jox la ngay ànd ak moom di jug di daanu yow ku jigéen ki mu dem ba benn instant yow yàlla may na la bunt tuuti ci nga tane ko ci wàllu wërsëg il yoo nga jàppalanteeg moom mais ñu bari ci jigéen ñi côté boobu dañuy chargé tappaas borom kër dem wuti liñ naan dërëm ak dërëm mooy ànd
wala même buñ tasul sëy bi chargé wuñ la tàppaas dootoo am baat ci sa kër ñoom ñooy xëy di joxe dépense ñoom ñooy moom baat bi ñooy fay ndox ñoo moom baat bi ñooy xotteel xale yi ñoom ñoo moom baat bi loolu bokk na ci li may tuddee wor te wor la sax nag wor la beneen bi ci góor ñi mooy wor gi ci góor ñi ñoom tamit li ñuy def soxna yi mooy da ngay nekk jigéen di jóg ak moom di daanu mu lay muñal ak li mu lay muñal yëpp yaa ngi koy dig wala mu naan sama borom kër bu amee te bari na jigéen ñuy dund ci loolu sama borom kër bu amee nga gën a toog sama borom kër bu amee doo xalaat sama borom kër bu amee yow sa dund yëpp mooy sama borom kër bu amee borom kër bi demee ne bu mu demee ba situation changé tuuti iloo mu gestu ko déedéet moom tamit day wuti bu dee mag la mu ne naay wuti ku ko gën a ndaw ku ma mën a di àndal parce que góor moom ku nekk xam nga ne ni ko yàlla bindee ni ko yàlla bindee sax moom mun na am façon soxna bu ne voilà parce que góor la yàlla may loolu moom la bindee noonu jigéen dafa am fu mu toll tey bu amul sens bu jugee ci sëy jugewaat sax bu amul sens dootu sëyaat mi ngi noonu léegi nag yow nga jàppale ki nga xam ne moom la yàlla boole loon démb ak bërki démb defaloo ko dara bal xam nga te su waxee nga xas ko wala nga tuddal ko ne ko da nga fiir wala lii fekk tas nga yaakaaram wor nga ko tey yaa ngi am keneen koo xam ne moom ngay dundal beneen dund bu bees moom ngay defal moom ngay jël di ko jox moom rek nga yittewoo fooy de moom ngay àndal kee moom nga teg ko benn côté rek mu nekk koo xam daf mel ne lu ñu wékk rek mu nekk ci biir kër gi uuf njaboot wala nga ne ko toogal am nga lu la doy jéemal xool sa doom yooyu noo def ak ñoom te doom yi yéen a ko bokk jur loolu tamit saas ak wóor la ak fecc kóllëre moo tax ma néegu sëy wax dëgg yàlla li ma ci gën a jaaxal mooy warante yi nga xam ne ak fecc kóllëre gi ak fenente bi nga xam ne mooy nekk ci biir néegu sëy daf may jaaxal wax dëgg yàlla du ma ko miin du ma ko miis parce que chaque jour nga gis ci cas bu bees macha allah kon daal li la gën a metti sëy néegu sëy tey daal mën nañu wax ne wàllu wor la war gi nag ak ñaari côté yëpp ak jigéen ñi loolu daal jàpp nga ne daal mooy li la gën a marqué ci ma ci jaaxal torop macha allah loolu nga jàpp ne lan moo koy saafara li koy saafara mooy ñun ñëpp ñu delluwaat ci suuf suba rek muy ca jàngal nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci njabootam te man maa gën sama njaboot kon góor ñi nañu delluwaat ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxoon beneen bi borom subhanahu wa taala wax ne wa asiruhunna bil ma'ruf maa ngi leen di dénk ngeen def ci jigéen ñi yiw ak njekk waxu yàlla la waxu nit daf ne maa ngi leen di dénk ngeen di def ci jigéen ñi yiw ak njekk jëflanteen ñoom njekk ak mbaax ak yiw mbaax fu mu nekk ak yiw wor du fa am fecc kóllëre du fa am beneen bi jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñoom tamit lu mu leen dénk ci seen néegu sëy li mu leen ci dénk mooy mu ne jigéen de bu jullee julli juróom mu woor weeru koor mu wattu payam ngir jëkkëram su boobaa dina dugg àjjanay boroomam foofu tamit jigéen ji bu toppee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu woor du am beneen bi mu topp saxaabiyaat yi jël exemple ci yaa Xadija ba muy dunda yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk jigéen joo xam ne mag la woon naam moo magoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla mayoon ko wërsëg boo xam ne mayu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi la yàlla tànn mu nekk tànneef ci mbindeef yi mu yónni ko teewul yaa Xadija tànn na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko boroom kër ak li muy ñàkk ak li mu koy mag yépp teewul ne musul xañ yonent bi baatam musu koo xañ luy cëram musu koo xañ li nga xam ne mooy àq bi nga xam ne moom la boroom kër war a taxawee ci soxnaam teewul bu dee wàllu am yaa Xadija moo ko ëppale woon ndax ñun jigéen ñi ndax duñu delluwaat foofu xool yaa Xadija li mu dund ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewul ay doomam yépp bu dul Ibrahim yaa Xadija moo jur doomam yépp Ibrahim rek la ci Maariya jur mais yeneen doomam yi yépp góor ak jigéen yaa Xadija moom moo ko jur ànd ak loolu yépp ci taxawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nekkuwaayam ñun jigéen ñu nañ delluwaat ñu xool saxaabiyaat yi ni ñu doon dundee ak seeni borom kër beneen bi bu fekkee ne yëg sa bopp ci am rek dafa waroon am ci jigéen ba doo wekk sa jëkkër doo ko respecté kon nañ xool yaa Xadija lu waraloon cër bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu joxoon ko ci askan nga xam ne am na benn côté boo xam ne sa bopp kese nañ fa ay maam teewul cër bu rëy wàccuwaay bu rëy da yaa Xadija tegoon ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñun jigéen ñi tamit pour suñuy sëy neex góor ñi nañu delluwaat ci yonent bi ak saxaaba yi pour suñuy sëy neex jigéen ñi nañu delluwaat ci saxaabiyaat yi nañ daan dundeek seeni borom kër ci seeni biir kër nga xam ne kër yi alal amu fa woon lal yu rafet amu fa
ay néeg yu rafet amu fa mais li fa amoon mooy ragal yàlla te ragal yàlla fu am dal daf fay am sakina daf fay am sakina dafay am moo tax bépp kër buñ ne neex na rek boo ko xoolee ba ci biir ragal yàlla dafa am ci ku góor ki ragal yàlla dafa am ku jigéen ki mais bu fekkee néegu sëy bi ku góor ki ragalul yàlla ca la muy jëflanteeg soxnaam ku jigéen ki ragalul yàlla ci li ni muy jëflanteeg borom këram sëy boobu du musa am sakina ci kaw suuf. macha allah macha allah jazakallahu xayran wa barakallahu fiik. amiin. xam na ne tamit yaa ngi ci groupe yi ñuy wax soppee Seyda Fatima Lo ñu groupe yoo xam ne dafa dajale ay jigéen waaye ñu fay waxtaane lu jëm ci way diggante yi te itam nga am fa sa place macha allah. ñu yëg ne ñu ngi bëgg a def benn ndaje moom kañ la ak fan la. waaw foofu moom dama cee kontaan lool ndax Seyda Fatima dañ koy ñaanal yàlla borom subhanahu wa taala guddal fanam sàmm ko bari ñu mel ne moom parce que tey boo xoolee tey Sénégal ba mu daj mennum Seyda Fatima Lo la fi ci nga gis mu tas ci ba sànq rek am na ku ñëw fii seesi ma macha allah li ma njëkk a wax mu ne kooku li mu liggéey ci biir néegu sëy yi mën na ko ñaanal leen ko mu gudd fan macha allah bu leen ko gërëm da ngeen koy ñaanal parce que daf fiy xaj ba ci kanam ak kanam te buñ ko ñaanee borom bi mu defal ñu ko yàlla may ko wér may ko gudd fan dama ko koy ñaanal parce que nag mbaax rek la lay doon parce que loolu la sant nag macha allah yaa ngi ràcc jëmal sa kanam de doon boo wax loolu la sant macha allah ñu koy ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla sàmm ko dëgëral ko bàyyi ko borom këram bàyyi ko ba fekkee njariñu njabootam ak li mu mébét ci tool bi parce que tamit liggéey bi muy def Cheikh Serigne liggéey gënu koo mag de jihaad bu rëy ci la Seyda Fatima Lo nekk Seyda Fatima Lo mi ngi teqali jigéen ji ak njabar dama ci am ay seede macha allah Seyda Fatima Lo ay jigéen bàyyi nañ njabar ndax moom Seyda Fatima Lo ay sëy defaruwaat na ndax moom Seyda Fatima Lo am na ay ni yoo xam ne tasoon nañ suudewaat nañ ndax moom ay famille tasaaru woon nañ tey defaraat na ko ay jigéen tas buub nañ seeni bagage bëgg a dem taxaar nañu toog kon loolu jihaad bu rëy rëy la Seyda Fatima Lo di def kon dañ koy ñaanal suñu ndaje bi nga xam ne am nañ ko nag la 11 mars incha allah ñu ngi ciy woo mboole mu jigéen ak góor képp koo xamante ne bi yaa ngi dégg Seyda Fatima Lo bu Tuubaa nag laa wax de yaa ngi koy dégg nga ne sa soppe la ak même xamoo ko sax ndaje bi ndaje la moo xam ne ndaje islam la ndaje la woo xam ne ndaje boo xam ne buy jëriñe la kon ñi ngi sàkku ñëpp ñu teew fa ñu ngi koy defee fële ca masjid Mubarak bu Pikine bu docteur Lo ñu ngi ñaan ñëpp góor ak jigéen ñu daje fa yendu la nag ñu sant sëy ñëpp bu ñu tiit ne bu ñëwee dinañ du ñu añ bu ñëwee dinañ añ dinañ naan ndox kon ñu ngi leen fay woo ñoom ñëpp ñu daje fa incha allah ndax daje la moo xam ne fépp ku fa ñëw bu soobee yàlla ma est-ce que dana am waxtaan wala da ngeen di daje noonu rek comme dayum jigéen xaxaloo nii rek waxtaan jóg dem déedéet ñun duñu daje mboosóor macha allah ñun duñu daje mboosóor woote grand théâtre ci dajaloo jigéen ñi génne la ci seeni poser rek xaxaloo dem waaw déedéet parce que dafa am loo xam ne moo tax yàlla indi ñu fi ci kaw suuf afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun yàlla daf ñu fi indi pour ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun daf ñu indi pour ñu jaamu ko mais indi ñu pour ay fo ak i xaxaloo bépp jigéen bu am xel bu yeewu bul nanguti bokk ci jataayu jigéen xaxaloo baaxul loolu amul njariñ ci dundu jullit suñu ndaje moomu nag dañ fay daje ngir jàngalante diine yeetante xelalante lii moom mooy suñu ndaje mais ñëwuñu fa pour lekk naan xaxaloo ku nekk dem mais dañ fa ñëw organiser benn conférence boo xam ne waxtaan lay doon boo xam ne kenn ku nekk ci ñun di nga ci am ak jëriñ boo xam ne di nga ko jëriñoo bu fekkee jëfe nga lañ fay wax ci su bis baa lii mooy sababu ndaje mi macha allah kon daal ndax ndaje moomu day kon xanaa dina am solo lool kon boog ñu koy yegal nit ñi mooy soppee Seyda Fatima Lo yéen ñu ne ci groupe bi te seetaan seen bi te bari ngeen ñu abonné ci seen bi kon ndaje moom ni ko soxna Fatima Lo wala osmal fara ci Abdoulaye Ba buntu Pikine ñi nga xam ne mii ñu Dakar boo jógee ci région yi boo rombee buntu Pikine wala nga romb Pàkku Lambaay bala nga àgg ci Seras ci biir la nekk da nga gis jumaa ji foofu sax macha allah kon yaa ngi koy waajal yow it bokk nga ci nga xamante ne ñoo fa nar a def waxtaan yaa soxna Fatima Lo bu Touba waaw ñu ngi koy waajal incha allah yéen a ngi koy préparé kon daal ku fay ñëw da nga dégg loo xam ne boo ko jëfee mën na borom subhanahu wa taala mën na laa jëriñ mën na laa jàpp incha allah lan nga jàpp ne xañ na waroon nañ koo laaj te sunu laaj yi gàttañ lu baagu ci da nga bëggoon koo leeral laaj ndax xam naa ne xañ na laaj xaw naa gàttañ lu tuuti tamit
fekk xoolal rek ñu lopp laaj rek suñ ci amee tontu incha allah dinañ ko tontu. waaw dañoo bëggoon rek bu ko defee ñu yëkkati ci rek xanaa ñoo laaj la rek liñ gisoon lu ma bala ngay feebar mais fan yi gisaguñ ko xaw ma yaa ngi koy waajal de mooy gis na nga organiser ay muxaadara. ñu fàttali benn boo xam ne def na ko fële sa kër waajur la ca Géejawaay. ñoom yàlla defoon na bokk nañu ci te muy conférence bu réussir Cheikh Ibrahima Khalil yaakaar naa moo ko doon def suma juumlee conférence yooyu moom da nga koo bàyyi wala mu xew wala ma dut déedéet conférence yi bàyyiwuñ ko ndax léegi nit ñi ñoo xam seen diine jëratul conférence kay conférence kay dañ ko war di tas bu baax parce que bokk na ci njëriñu conférence sëriñ dina tax tey ñu bëri gindikoo ci ku ci mel ne suñu waajur woowu xafisahullah muy Cheikh Ibrahim Khalil ñu koy ñaan yàlla mu sàmm ko te moom tamit guddal fanam nga xamante ne bi tey bëri na lu mu gindi ci ay nit masha Allah ci wàllu tawxiid bi nga xam ne tey li gën a metti gën a jafe ci Sénégal mu koy woote muy tawxiid moom ci loolu tànkam foofu la ko teg masha Allah conférence boobu mu defaloon ñu ko nag wax dëgg yàlla yombaloon ñu ko lool ci ne suñu waajur la suñu kilifa la ñu judd fekk ko ci tool bi mu nekk ci ñu ànd ceeg moom mu sawar ci lool nag wax dëgg yàlla te diñ ci encouragé année bi nga xam ne waroon nañ koo def ñaareel bi ci la yàlla nattuñu nag ñu feebar parce que ñu ngi doon préparé deuxième conférence bi ñu waroon def ci 2021 bi ci la yàlla dogalee ñu tawat ba nga xam ne moo waraloon li tax ñu fomm ko ba barki démb rek am na benn mbokk bu ma interpellé di ma laajaat kañ lañ koy taxawalaat ma ne ko jamono yi maa ngi ci xalaat nan laay def ba ñu mën koo taxawalaat incha allah te yamuñu ci boobu rek ñu ngi xalaat yeneen conférence yu baree bari yoo xam ne war nañ koo mën a taxawal ci région bi ak sous région bi ngir ay nit mën cee jëriñoo wala même bu nekkul ay conférence tamit ñu mën a am ay déplacement yoo xam ne dinañ ko def ci ay jéego ci li nga xam ne moom mooy dëkk yi ndaw ndawaan yi nga xam ne ay jigéen ñi ngi fa ak ay góor te am lenn loo xamante ne tey ump na leen ci seen diine ci ñàkk xam moo tax jëfewuñ ko mais du dañ koo bañ a def mais seenu ñàkk xam te loolu tamit dama ciy woo képp koo xam ne tey ab wootekat nga bu góor ak bu jigéen ngir yàlla woote bi nañ ko génnee Dakar ngir ne Dakar moom tey ñi fi nelaw bare nga bëgg a wax waaw Dakar maanaam Sénégal rek maanaam Dakar du Sénégal laa bëgg a wax voilà Dakar rek du Sénégal tey te ba pare Dakar tey ñi fi nelaw bareetul tey dañuy leen ne WhatsApp am na ñoo xam ne WhatsApp yeggul ci ñoom YouTube bi yeggul ci ñoom maanaam internet yeggul ci ñoom voilà tey biir Dakar tey boo xoolee daanaka am ñu bari tey jot nañ ci daaw bi imma ñu jël wala ñu bañ a jël mais bu ñu xoolee tey li village yi àll bi tey da ngay gis jigéen ñoo xamante ne bii boo demee da nga leen di yërëm parce que bañuñu mais dañu xamul te bu ñu déggee am nañ njott bu rafet ne dinañ jëfe te dinañ jël kon damay wax wootekat yi ñi yàlla may kàttanu mën a génn wala ñu am moyen mën a génn dañuy génn fii sabilillah bu dee benn ngoon la wala ak suba dañuy génn def benn jawla boo xamante ne bi dañuy dem ci dëkk-dëkkaan yi di woote li nga xam ne moom mooy tawxiid leeral nit ñi surtout li nga xam ne mooy tawxiid parce que tawxiid bi mooy li nga xam ne moom mooy garantie bu fekkee dañ ne passeport bi boo ko amee di nga tukki fu la neex buñ la mayee visa bi di nga dem tey tawxiid mooy passeport yu jullit tawxiid bi mooy passeport yu jullit parce que tawxiid bi moom mooy mën a setal sa léppi jaamu yàlla maadaama amoo tawxiid moom sa jaamu yàlla benn setal mais fekk am nga tawxiid na sa jaamu yàlla lépp set na parce que nag yàlla xoolul ci ñun lu dul ne ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara parce que nee na dina jéggale bàkkaar yépp ci bu ko soobee ba mu des bàkkaaru bokkaale kon loolu nga xam ne mooy tax nit di am gàllankoor ëllëg digganteem ak boroomam kon buñu demee ba yàlla tijji suñuy dënn du suñu njàmbaar du suñu mbaax mais mbaaxu boroom bi la ak xéewalam kon ñun tamit nañ ko yaatal génnee ko ba ñeneen ñoom tamit mën cee jot mu mën cee jëriñu ñoom tamit macha allah seen bii di Layenth Biir TV ñi koy seetaan lan nga leen di dénk waaw xanaa seen boo xamante ni tamit macha allah ubbi na la ay buntam doon tamit yaa ngi ci bay sawaar xañ na xam na sa yéene sax romb na foofu waaye wér gi ak jot gi moo la ko mayit waaye ñi koy topp di ko seetaan lan nga leen di digal waaw ñi koy seetaan mooy ñu aimé ñuy aimé di partager muy chaîne bi dañuy aimé ci wàcc di partager waaye tamit ma waxoon naa ci sama direct bale tey maa ngi koy waxaat mbokk yi nañu jàppale ñu am ak yombal goo xam ne diñ ko mën a déplacé wu parce que tey ku nekk gis ne caaxaankat yi porte yi nga xamante ne bi tey ay nit kese ñoo leen ko jàppale te wallahi waa ahlu sunna ñàkkuñu loolu tey
damay lancé waat appel képp koo xam ne yaa ngi may dégg fii sabilillah nañu jàppale Cheikh Serigne mu am waruwaay bu koy mën di génnee parce que day def ay déplacement yu mel nii te bëgg na mu yaatu ci ñëpp pour mën a yaatal daaw bi kon nañ ko jàppale ci daamar boo xamante ne bii mën na cooy def déplacement bi nga xam mi ngi koy def defal ko kenn liggéeyu yàlla la koy defal du ay waxam nag sama ay wax la parce que islam moo soxla loolu islam moo soxla ñiy taxawee liggéeyu islam bii tey bu doon ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama leen naan géléem wala fas tey ñun amuñu géléem amuñu fas oto la ñu am nañ ko dimbali ci daamar goo xamante ne bi oto boo xamante ne bi dina ko mën di def ay déplacement am ngir liggéey bi gën a yaatu ngir tawhid mën a sax ngir bidaa mën fi jóge ngir naxekat yi nga xam ne tey yàlla may na leen ay moyen te seeni ay nit di leen ko jox ñoom tamit ay nit dong ñoo leen ko yombalalal di cotiser di leen jëndal ay oto di cotiser di leen defaral ngir lan ngir caaxaan yi mën a tas ngeen tamit waa sunna maa ngi tàllal samay loxo yéen ñi nga xamante ne bii yéenay waa ahlu tawhid yéenay waa ahlu sunna yéen a teg seen tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon maa ngi tàllal sama loxo di leen ñaan ngir yàlla soxlawul xaalis bi de mais jël leen dem fekk daamar ngeen jëndal ko ñëw jox ko ngir mu koy mën di defee ay déplacement am tey fii mu ñëw dafa sori torop suba mi ngi war a demaat feneen mu sori lool te dafay laaj chaque jour ay paas ak déplacement heure bi sax day dem ba day xat ba lu mën a wax yëpp du ko wax te lépp lu ñuy wax mi ngi jëm ci yàlla nee na yonent bi nee na nan la suñu société baaxee nan la suñuy nit baaxee nan la suñuy ndaw réussir ci njub ci mbaax moom dundam yëpp ci loolu la ko teg kon ñi ngi leen di tàllal loxo ngeen jàppale ko ba yàlla mën ko may loo xam ne dina ko mën di déplacer ba liggéey bi mu mën a avancer bu baax a baax ndax liggéey bi mënagul avancer lu dul ñu am tànk yu ñu doxee tànk yooyu nag mooy ngeen jëndalal ma ko oto bu baax bu mu mën a defee ay déplacement incha allah. macha allah kon lan ngay def sa kàddu yu mujj pour ñu yëkkati jotaay bi. waaw sama kàddu yu mujj de mooy gërëm sama borom kër lu njëkk. surtout. gërëm ko ndax sànq woo naa ko. balaa ngay ñëw wax ko. parce que nag moom mooy kilifa gi. gërëm ko ci tamit ci yombal gi nga xam ne yombalal nañu ko. lii ñuy def. gërëm ko it ci porte yi nga xam ne tijjil nañu ko ndax nag. moom baatam bu ko neexoon du ko def. waaye gërëm ko ci encouragé gi nga xam ne mi ngi ñu ko ci encouragé bal di ñu ci ñaanal. macha allah mi ngi ciy encouragé. waaye ànd ak loolu yëpp mi ngi ciy ñaanal. kon maa ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér. yàlla may ko mu dund ba ak njabootam yor ko. yàlla defal ko li nga xam ne moom mooy gudd fan ak wér. yàlla sàmm ko sàmmal ko diineem. lii laay li nga xam ne moom laa koy ñaanal. bi ci des tamit ñaanal yàlla ñëpp ñi may déglu. di leen baalu àq ci kàddu yu dëng yi. di ñaanal yàlla tamit ñi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla ñoom ñooy waa ahlu sunna. nekk ci biir kaso yi. di ñaan yàlla na leen yàlla teggil natt yooyu. waaye nag di leen encouragé ci ne yàlla moom képp ku ko nekkal rek dina am natt yum la teg testé la ko waaye bu ñu ariyel mukk ngir ne borom subhanahu wa taala mi ngi ak ñoom foo mënti nekk borom subhanahu wa taala mi ngi ak ñoom waaye di ñaaxaat waa sunna ne leen woote bi ñuy woote bu kenn tax ñu bàyyi ko ci wàllu xoqutal wala menace ba tax ñu arrière fenn ngir ne lii ñuy def kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lii la nekkoon ku nekk xam nga ne xoqutal nañ ko génnee nañ ko ak dëkkam damm nañ bëñam rey nañ ay saxaabaam génnee nañ leen seeni kër nangu seeni alal teewul musul arrière musul yoxi ba keroog yàlla di ko fi jële nekk ku mu gërëm ak i saxaabaam kon képp ku nekk ci woote bi séntul loolu ay lor mi ngi ci ay njëriñ mi ngi ci waaye njëriñ nag moo ëpp lor yi ndax lor yëpp ci njëriñ rek lay mujj bi iznillahi taala aqulu ma tasmaun subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk Oustaz tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jéggalu ci jéego yi ak soriwaay bi nga xam ne déplacé wu nga ñëw fii macha allah kon Seyda Fatima Lo Dakar ñu ngi lay jaajëfal di ñaan professeur subhanahu wa taala tamit la saafara bu baax a baax a baax amiin di am kontaan te mbégte wax dëgg yàlla ci nangu nga nangu seq ñun jotaay bu mel nii émission bi ñu tuddee ko xam sa mbokk am na solo émission boo xam ne dañ koy defal ñu ne ci groupe bi noonu dañuy fekk seeni kër waxtaan ak ñoom leen seenu dund ngir ñu leen di topp ci groupe bi xam ne suñu mbokk mi kat moom mooy kii waaye lii mooy ay jaar-jaaram macha allah loolu rek mooy yéene émission bi macha allah waaye di sabe yàlla doon ndax it non seulement bii mooy émission bi pour yow la waaye yeneen émission tam danañ ñëw non seulement directé yi ñuy def waaye danañ ñëw fii tamit di arrêté ak yow yenn émission yi incha allah loolu tamit léeg-léeg nit ñi dañ koy ciy taamu koor gaa yi ñëw nag mu xam naa ne incha allah yow moom ñu ngi lay teel a wax nga préparé incha allah nañu yàlla may ñu fekkee ko yàlla borom koor gi moom jot gi dina bari lool alhamdulilah macha allah nañu ñaan yàlla fekkee mu sañoon daal incha allah comme ni ko waxee rek
maanaam internet bi moom kenn moomu ko. waaw damay wax ne nag. ci li ma jàpp man damaa juum. ñi ko defar. ndax tamit dañoo bëgg ñu bon rek ñoo tax ñu defar ko wala ñoom dañ ko defar rek wut xaalis loolu laa jàpp maa jàpp ne ñoom xëy na ñoom. nekkul ne dañoo jublu rek nit ñi bon. waaye dañ ko defar ñoom ngir wut xaalis. léegi nag ñooy bon xañ na ñëw bari ca. kon ñii yor lu baax. wala ñii tasaare ak baax. ñoom tam nañ ca bari comme ñoom kenn terewu leen ko. xam nga bu fekkoon danañ ko tere comme ni ko yenn côté yi nga xam ne léeg-léeg loolu Sénégal gi. nit ki mën naa taxaw fii ne man gawma yàlla. wala yaas bala mu saaga yàlla sax comme ni ko waa ji defe woon yàlla nangam. mais kenn ñu wut a taxaw fii ci réew mi tey nga ne bëgguma ko wala nangam. mais bu dee ci internet bi moom loolu amut. maanaam lépp lu waay yor. dañ lay indi. dañ laa ne indil. kon ñun tamit war nañoo fexe ba. ku ñëw gis lee. ñëw na gis lii. léegi nag bu tànnee. kooku ci la ko borom bi subhaanahu wa taala di atte. waaye bu fekkente ne léeg-léeg dañoo bàyyi mbon gi bari jàpp ne internet moom nañ ko bàyyi déedéet. parce que man xam naa ñu gistu nañu bari ci YouTube lañ gis. wallaahi ñu bari kay. nañ koo xamante ni nee na moom ki mu gënoon a bañ ci kaw suuf. mooy docteur Ahmadou Lo ak Omar Sall. nee na ma fii Sénégal xanaa naam li ñu seetaan sax ñu dëkk fii Dakar. nee na fu place nekk dem naa fa. nee li ma daan sol moo la ko waxee sax nga ne maara day taal. nee naa benn suur la doon seetaan kii français nii rek ñu sànnil ko benn vidéo Omar Sall. boobu ci wàllu tuub la doon wax ma ne waaye waa ji lu muy wax nii daal nangam waaye naa ko xool sax ay caaxaan lay wax. nee na wax jooju moo teg sama xol bi. wallaahi. nee na wax jooju. moo teg loolu it maa ngi fi bàyyiloo xel ñi seetaan internet ñi seetaan YouTube bi surtout suñu vidéo yi. aimé bi mooy baaraam bi def nii. mooy baaraam bi jëm kaw. mbokk yi loolu mooy tax YouTube bi Soxna Fatima Lo di seetaan dara. ñu indil ko sax loo xam ne bëgg ko. waaw maanaam loolu tax YouTube da tasaareel. baaraam boobu xoolal li mu yombee. doo ci ñàkk sa xaalis doo ci ñàkk sa temps doo ci ñàkk sa dara neel nii rek mu jëm kaw. ndax loolu tamit YouTube da ci tenir compte bu baax. parce que dafa am baaraam bu jëm kaw ak bu jëm suuf. léegi bu jëm suuf bi bu baree. bu ëppee bi jëm kaw day supprimer vidéo boobu. te nit ki mën naa gis ne kii de xañ na Soxna Fatima Lo mi li fa arrangé wu ma. ndax li ñuy leeral tey bu ko leeralee mën naan sama projet bi moom gën naa yàqu. moo ay nitam ne leen dëpp leen ko. waaw waaye xam nga tëjoon nañ ba pare mais. waaw ñu ciy jégg lu baax. xam nga woote yàlla moom. bëri ko ci mbartal la. puus mu dem puusul mu dem macha allah. tey bu fekkoon ne internet ma dama naan sunna. waa sunna la yàlla dimbali ba ñu am internet. parce que woote bi metti woon na. surtout waaw am na xam ne ñemee ko woo woon tànk tey di ko wax. mais tey yàlla defal na la nga mën a toog sa WhatsApp. sa biir kër. jàllale ko. ba pare sànni ko ci YouTube bi. mu dugg Facebook. Instagram. ñëpp jot jëriñu. parce que tey boo xoolee tey direct yi ngay def man ñu bari ñi ngi may jot fii téléphone. te ñi ngi ko jëlee tey. ci direct yi nga xamante ne maa ngi yow ñu ngi ko doon def ci fan yi néew yàggut. ñu bari tey dañ ci gis nit dugg. ne la ma ne naroon naa def nangam ak sàngam. mais bi ma leen dégloo keroog damaa bàyyi. waaye man de nangam ak sàngam jaaxaloon na ma mais bi ma leen dégloo léegi jaaxalatuma. wala ragaloon naa mais léegi ñeme naa. kon nga gis ne. tey bu fekkee am na ku bës baaraamam. ci suuf. xamal ne. wallahi lazi laa ilaha illa xayru am ñoo xamante ne bii. tey duñu sax ay sunnit. yàlla moo leen di nattu ñu bës baaraam bi ci kaw. jërëjëf te duñu ay sunnit parce que xam nga li tax parce que dañ naan wax bu dofee nopp yu koy dégg wér aywa parce que ñun dañuy wax li ñuy wax waxuñu suñu waxu baay surtout waxuñu suñuy waxi maam waxuñu suñuy waxi bopp waxu yàlla ku yonentam la ñuy wax waxu luy jëriñ nit la ñuy wax waxu luy jëriñ suñu société te société bi ñëpp a ko bokk surtout ñun ñëpp ñoo ko bokk bu ci loolu amee duñ ci mucc bu ci njëriñ amee ñun ñoo koy bokk kon bu fekkee yow da ngay aimé yow nit ki nga gis ne kii li muy wax de mais doonte la man bokk maa ak moom jëmuwaay mais li muy wax sama njëriñu société la ma aimé ko waaye bu yàlla nammee ci yow aimé la lay aiméloo sax doo ko xam wallaahi dëgg la lay aiméloo doo ko xam beneen bi la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha daf ko santoon mu woote mais nokku woon ne mooy jubal yàlla mooy jubal ku ko soob tey ñu bëri jubee nañ ci waxtaan yi nga xam ne mi nga am ci internet bi yàlla moo namm ci ñoom seeni xol ubbeeku ñu gis sunna yàlla nag namm ne kii ci waxtaanu Serigne Sey mii lay jubee wala kee ci waxtaanu Oustaz Omar Sall lay jubee wala docteur Mouhamed Ahmad Lo lay jubee lii mooy jëriñu daawa mooy lan
nekkal koo xamante ne bii da ngay sellal woote bi daf ci am solo ñuy sellal bul wax pour ku la dégg wala waxkat nga bul wax pour ne da nga bëgg a siiw bul wax pour ne dañuy dégg ñu ne la seydaa nga wala seex nga wala nangam mais waxal ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala waxal sànni ci géej gi kii jubal nag borom bi moom moo ko xam amaana ay nit jubee ni sax te doo leen xam tey ñu bëri dañuy jub sax te doo leen xam ñu bëri dañuy gindiku te doo leen xam te fekk ci benn kàddu bi nga sànni moo te loolu tuyaaba yi mu am kenn xamul nu mu toll kon damay ñaaxaat sama bopp ak bépp wootekat lépp lu ñuy génnee suñuy làmmiñ di ko wax dañu sellal suñuy yéene sellal suñuy xol bañ ci séentu nag dara bañ ci séentu dara lu dul fayu borom bi subhaanahu wa taala ndax nag képp ku mu fay rek nga gañe waaw képp ku mu fay nga gañe amul benn wootekat boo xamante ne bi te yaa ngi woote ci yàlla nga nekk faqiir su ma nee faqiir nag nekkul tabax ay étage wala mais yàlla dina la defal sutura goo xamante ne bi saa boo soxlaa yàlla dina tijji say bunt ci sababu jàllale gi ngay jàllale message yu yàlla bi mooy waral yàlla di la defal sutura boobu kon nañuy sellal suñuy yéene di wax li wajhillah nañuy sellal suñuy yéene di wax ngir jëriñee nañuy sellal suñu yéene xam ne ay jullit lañ kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar nañuy demee kii boobu te bañ a demee bëgg a siiw wala bëgg lii wala bëgg laa yàlla nañu yàlla musal ci loolu bu ñu demee ba nammatuñu di wax te yàlla tax yàlla nañu yàlla noppiloo macha allah Seyda Fatima te ñu ci doon am na solo lool wax dëgg yàlla parce que loolu ay ñaaxee la yoo xamante ni day jëm ñëpp ndax li nga wax ni dafa am solo maanaam sellal mbir mi ndax léeg-léeg la ngay def jublu ci borom bi subhaanahu wa taala ba ci dem rek benn mbokk dama ko wax xam naa mu ngi doon seedaan sax nee na dafa ko capturé sax sànni ko ci groupe bi di ci gën a naqarlu ne lan moo tax Serigne Seye di def ab directeur bi par ñaari nit doon toog di ko seetaan ginnaaw ma ne ko loolu jëru ko parce que li am solo du ñaari nit ñi ñuy topp mais bañ ñoo topp mais li ñuy sànni ñun sànniwuñ ko pour rek ñu topp si li ñu si wër bari ndax ñun dañoo jàpp ne budul dara sax ñun li ñuy def ci internet bi nii maanaam bor bu ñuy fay la ndax ñun wax dëgg yàlla suñu waxalee sunu aqulaay taala internet bi ñun jariñu nañ ci ndax amee nañ ci yu ñu leeri suñu diine lu bëri ay nit a ko def ci internet bi jariñu kon dañoo jàpp ne kon ni ñuy def ñun dañuy fay bor da koy fay bor nag doo wut ko la ci gën beneen bi mooy tuyaaba ji rek macha allah tuyaabay wax ji rek alhamdulilah loolu rek doy na sax wallahi tuyaaba jooju ngay wax malaaka yi di bind yiw yi ngay bind di yi ngay wax di ko bind loolu rek doy na sëkk waaw na Seyda kon ñu ngi yëkkati fii jotaay bi ba beneen incha allah yow asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh